bismillahirrahmanirrahim. noo ngi tolloon ak yéen fi Cheikh Mouhamadul Bachir doon leerale juróom-ñaari étape yi nga xam ne moo am ci tuub te sëriñ bu mag bi leeral ko ci téereem bii di Munawwirus Sudur. kon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Bachir leerale ñeenteelu martaba bi nga xam ne fa la tuubug sëriñ bu mag bi tàmbalee, mu ñëw nag ci wax ju am solo joo xam ne Abu Talib al-Makki moo ko waxoon ca xuutul xulub. mu wax ne ab jaam saa yu toppee ba kanam ba tàbbi ci lu naqari yàlla dafa war ci moom mu dellu ca boroomam. mu ne dellu googu nag mooy ak tuub ginnaaw aw ñaawteef ak bànneex. mu ne waaye bu toppee ba kanam mu di ko xiir ci bànneex yi rek ba mu yeexe ak tuub wey ca loola ba mujj nuur ca bàkkaar ya, nee na loolu da koy jural yeneeni bàkkaar, ndax dina ko jural ak nuur ci bàkkaar, dina ko jural it yeex a tuub. mu ne kon nag jaam bi bu tuubee ay ñaawteefam ca na mu gën a matee, fas na ak njub ci topp yàlla ak yaakaar ko, mu daldi tuubit ci bàkkaar yu ndaw yi ba ci sax yittewoo gim koy yittewoo wala mel ne lu ko xemeem day bokk ci li muy tuubal yàlla. noonu it lay tuubee lépp luy nuru ragal mindéef wala xemeem ci ñoom dara walif sunu borom subhaanahu wa taala. mu ne loolu nag bàkkaarub tànneef yi la, nga xam ne dañuy mujj seen bët du tegu ci kenn wala ci lenn lu dul yàlla, seenug nooyit duñ ci noyyi lenn lu dul yàlla, seenug yëngu, seenug dal ba ci seenug noppalu sax lépp rek ci yàlla lañ koy defee. mu ne yooyu tamit mooy bàkkaaru bu ay jege yàlla yi, nga xam ne lii bu ko ab jaam defee day dem ba dootu wuteeg boroomam ci dara ci luñ xam-xamam it seedeel ko ak matal sëkk ci mbooleem li ko yàlla digaloon ba dootul dese benn bàkkaar lu dul rek bàkkaar boo xam ne diggam ak boroomam képp lay doon ci loo xam ne moom yàlla rek moo koy xam ci jaamam boobu, mu di ko wuññil nag ndànk-ndànk. nee na loolu nag da koy jural ak ragal yàllaam dolliku ak njàqareem di gën a tar, ngir li ko yàlla yoon ci boppam di ay sew-sew yoo xam ne mëneesu koo gis te deesu ko mën a xam ci xeeti bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yooyu jëf yu baax lay doon ci jullit ñu baax ñi. loolu nag mooy bàkkaaru bu ay jege yàlla yi. mu ne mbirum aji jege ji boroomam nag day doon ku bëgg yàlla te day ragal lépp lu koy mën a jural ak sori yàlla ci xef ak xippi, ak di ragal lépp lu koy gaar wala bépp kiiraay ci yënguy àdduna yi ba keroog muy taseeg boroomam ci àllaaxira. sëñ Basiiru nee na kon jaam bi li mënta ñàkk ci moom mooy bu juumee ba mooy boroomam na daldi dellu ginnaaw ca loola te dellu ca boroomam. te mboolem martabay tuub yi nag day dugg ci dellu ginnaaw googu ñu wax. mu ne nit ki nag ginnaaw bi mu toppee ba kanam ak bànneexam ba mujj nuur ci bàkkaar yi, nee na kooku bu ko yàlla dimbalee ba mu jàjju ba fas yéene génn ca loolee mu nekkoon daldi dellu ca boroomam, nee na loolu mooy tuubuk ab yéefar boo xam ne dafa jóge ci ak kéefaram daldi dugg ci diine lislaam. mu ne ndax bakkan moom lu ñaaw rekk lay digle, bànneexit day sànk doomu aadama, te ki nga xam ne nag moom dafa nuur ci bàkkaar nee na kooku moom dafa fàtte boroomam. te yàlla nee na ci alxuraan summa kaana aqibatu lazina asaa'u suu'e an kazzabu bi ayatillah. ba mooy ŋàññi naa feq ya tamit ci la waxee woon ne innal lazina yudilluuna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal xisaab. daldi ne nasullaha fa nasiyahum. aaya yooyu day wax ci mujj gu ñaaw gi nga xam ne ñiy def lu bon ak di wedd yàlla ak ñi nga xam ne boo xoolee seeni jëf day mel ne dañoo fàtte ne bis pinc dina am, daldi fàtte yàlla. sunu boroom nag daldi ne ñooñu moom dinaa jëflanteek ñoom jëfe kuy fàtte. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne tuubu koo xam ne nag daa melowoo yii, loolu mooy ak dellu ci yàlla dëgg-dëgg ci tudd baatub ixlaas bi nga xam ne mooy laa ilaha illallah. mu tudd ko nag ci aw làmmiñam ak di topp yàlla ci ay cëram ginnaaw ba mu wëralee ngëmam ci xolam. mu ne jaam boobu nag bu tuubee te xereñe ko daldi fas yéenee sax ci topp yàlla ak dëkkee aajowoo yàlla ngir mucc, nee na kooku daal mooy aji sellal dëgg tey aji soobu yoonu yàlla. mu ne bu dee moytu bàkkaar yu ndaw yi ak di ko bàyyi xel te bañ koo xeeb, ak lu mu tuuti tuuti mu jàppee ko bàkkaar bu rëy ngir bañ a wuuteeg boroomam ci dara, mu ne tuub googu it mooy tuubug way màndu yi. mu ne tuub gi ci topp nag mooy bu jaam bi demee ba toll ci jàjji boppam ci lu dul muy yittewoo wala di mébét lenn lu dul ngërëmul yàlla, te xolam du jeng mukk jëm ci lu dul yàlla ngir ragal ak màggal yàlla mi nga xam ne mi ngi koy gis saa su ne te dara ump ko doonte moom jaam bi mënu koo gis. mu ne façon tuub gi nag mooy tuubug jaamukatu yàlla yu kawe. ba tey mu ne jaam bi nag bu fexee ba xolam mucc ci ragal mindéef wala di yaakaar mindéef te du gis mindéef ci jenn jëf,
muy njariñ mbaa lor nga xam ne loolu daf koy sax jàppee bàkkaar. nee na tuub googu nag mooy tuubu way suubu yu dëgg ya nga xam ne dañoo dëggal ci seenu dëddu lu dul na meelug yàlla subhaanahu wa taala. nee na jaam bi nag bu demee ba àgg ci xisaabanteeg bakkanam ci gépp noox muy fexe ba du ko sànk ci neen. nee na loolu mooy tuubuk aji sàmm ji ragal yàlla te not bakkanam. mu ne jaam bi nag bu dogoo jëm ci boroomam ànd ak cawarte lool jëm ci taarub sunu borom ba subhaanahu wa taala di moytu ba ak yëngoom akuk dalam du ko def ci lu dul yàlla daldi fàtte bépp nooflaay nga xam ne yooyu yépp day doon ci moom bàkkaar bu mag ngir màggu borom bi subhaanahu wa taala ak saxuk di ko teewlu ci xolam fu mu toll. nee na tuub googu mooy tuubu mushaahidoon yi muy ñi nga xam ne dañuy janloog yàlla di ko gis ci seen bëti xol. mu ne bàkkaar yii mu la mujjee wax nag moom la ñuy tuddee bàkkaarub muxarrabuun yi muy gaay yi nga xam ne dañoo jege yàlla. mu ne jaam bi nag ba àggee foofu nga xam ne wuuteetul ak yàlla ci dara te matal na mbooleem la mu dëlante woon ak moom na ko Abu Taalib waxee woon. nee na kooku day mujj nag dootul dese benn bàkkaar lu dul rek loo xam ne yàlla rek moo koy xam ci moom. su boobaa nag jaam bi day nekk ci diggante jalaal ak jamaal. mu ne jalaal ji mooy janloo gi muy janloog màggug yàlla mu màgg lool te rëy lool ci ab xolam ngir ragal ko ak xam ko. nee na loolu mooy la alxuraan di wax naan innama yaxsha llaaha min ibaadihi al-ulamaa. mu ne jamaal ji nag mooy doon taarub sunu borom bi nga xam ne day janloog moom te di ca bëgg lool ànd ak féex lool ak mbégte mu jéggi dayo. mu ne ñooñu nag nga xam ne ñoo nekk ci mushaahadatul jamaal ji ñooy ñi sunu borom di wax ci alxuraan naan alaa inna awliyaa allaahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kon nag ci lii la ñuy indi ab junj boo xam ne dina la leeral ni Sëriñ Tuubaa meloon ci dëkkee ak tuub ak daan sonal bakkanam ak di fuglunteeg moom ak di jihaad ak moom. muy ab sew-sew boo xam ne day tënku ci ñetti mbir yoo xam ne moo doonoon aadaam ci mbooleem ay yëngoom muy jiital yéene ak tudd yàlla ak ndey jooru. maanaam dane Sëriñ Tuubaa lépp lum daan def yéene ju rafet la ca daan jiital, lépp lum daan def tudd yàlla moo cay jiitu mooy wax bismillah. naka noonu lépp lum daan def it wetuk ndey joor ga lay jiital. nee na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. nee na jëf yi mi ngi aju ci yéene yi te kenn ku ne la mu yéene rek loolu la ko yàlla di fay. mu ne xadis boobu nag nga xam ne Buxaari moo ko soloo di nga ci xamee solos jiital yéene ci aada wala ci jaamu yàlla. di nga ci xamee it ak sellal te yàlla rek tax ngir jëf ji mën a mucc ci bokkaale muy li yàlla digle ci alxuraan ne wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. mu ne jiital yéene ci aada nag dina tax aada ja mujj nekk ab waruwaay ci jaamu yàlla ndax dëgër gu mu dëgër te am doole lool ci di ko moytuloo ak càggante ci fuglu ak sax ci teewlu ak not bakkan ak jihaad. ndax nee na doomu aadama kat jëmmam benn muy yëngu wala mu dal te bu mu doon ci ñaar yooyu mën naa am ak coobarewu wala sax mu nekk ci ñàkk coobarewu te bu ci nekk ci ñoom ñaar yéene am na ci aw yoon. mu ne bu dee yëngu goo xam ne ci coobarewu la nee na loolu moom jarul laaj ndax lu leer la. loolu mooy rek nit ki nga xam ne dafa jug ci coobarewam ngir def lu baax boole ci yéene te loolu mooy li sharia digle. bu dee jëf ci coobarewu goo xam ne nag ci ak dal la nee na fa ci yéene di amee solo mooy ci nangu dogalub yàlla ci ni mbir yi amee ak wakiirlu ci moom ak joyal sa mbir ci moom yàlla subhaanahu wa taala ngir gërëm ab dogalam mi ngi bawoo ci sellal te sellal mooy yéene wala sax yéene dig tàmbaleem moom sellal muy dayo bi ni ko Sahlu ibnu Abdullahi Tustari waxee radiyallahu anhu. nee na yéene de mooy sabab lépp luy door a sosu ci ak yittewoo wala ak nam mel akuk dogu ak jublu. baat yooyu nag ay mustalahaat la yoo xam ne waa ahlu tasawuf ñoo koy jëfandikoo mooy li ñuy woowee alhammu ak iraada ak azm ak xasdu. yooyu yépp nag la Sahlu ibnu Abdullahi Tustari wax ne yéenee koy sos. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne li nga xam ne nag moom du sag tayeef te jubluwoo ko waaye dafa jekki-jekki rek ak si sa kaw nee na loolu la cay màndargam gërëm ko mooy nga ànd ak dal te loolu jëfi yéene lu cay am solo lay doon. mu ne su dee yëngu gi nag nga xam ne moom du sa coobare lu mel ne aada yi ak yenn jëf yi muy loo xam ne aadaa ko def waaye du borooma ko jublu wala sax muy loo xam ne amu ca pexe dafa jekki-jekki rek xew muy lu mënta ñàkk mu def ko
nee na lu mel noonu la cay wàllu yéene mooy rafet njortu ci yàlla ak dëggal sa yaakaar ci moom, ndax rafet njortu ak dëggal sa yaakaar ci yàlla ñooy fondement yi nga xam ne ñoo tëye wakiirlu ci yàlla ak jooyal sa mbir ci moom, ci koo xam ne ak xamam yàlla mat na sëkk te mu dëggal yaqiinam ci fàttaliku boroomam di ko sant ci buy neex ak ci buy naqari te taqoo zikrullahi di tudd yàlla ak di ko sant. te loolu nag mënta am ci lu dul ak sell gu mat sëkk, te sellal it mënta am ci lu dul nga joxe faratay yàlla yi ca na mu waree. kon nee na yéene ju rafet ki mën a taqoog moom mooy ki nga xam ne dafa sax ci bàyyi xel ak di fugloonteeg yàlla saa su ne ngir gis sunu borom di gis mbiram mépp te dara ump ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ. mooy koo xam ne day xisaab boppam ba dara du rëcc ci ak nooxam jëm ci leneen lu neexul yàlla. mu ne lii nag ngir jaam bi tàggatu ci ba miin ko ba mujj lool nekk aadaam, faw mu jihaat ak bakkanam dëgg-dëgg jihaat ba not bakkanam ba yàlla jubal ko ànd ak moom ca yoon wa nga xam ne mooy yoon wa gën a jub. mooy li sunu borom di wax naan walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne maqaama mii nag dafa am ay màndarga yu muy àndal ak di ko seede ci borom. muy lan? muy sellal diine te yàlla rekk tax ak jublu ngërëmul yàlla ci mboolem ay yëngoom akuk dalam ak di fuglanteeg diggam ak yàlla ak sori càggante ak i caaxaan ba kenn du ko gis mukk sax mu toog loxoy neen. foo ko fekk rek mi ngi def lu baax wala ma ngay tudd yàlla ak di sant yàlla. mu ne lii ma la wax nii nag mooy mbirum Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. ndax nee na am na bés Sëriñ Tuubaa ab xaritam bu tedd ku tudd Sidi Muxtaar di sëtub Cheikh Sidiya mu mag ma radiyallahu taala anhu mu seet si woon sëriñ bi. waaye nee na bi ko Sëriñ Tuubaa gisee xar kanam gi dafa belli lool ndax mbégte, mu daal di koy gàttandu ci xeeti bernde yu bari te wuute. mu ne bi Sidi Muxtaar di nuyoog sëriñ bu mag bi ak Sidi Muxtaar niñ ko xamee rek ci jukkoom ju rafet, nee na ma ngay jàmmanteeg moom naan ko kayfal xaal. mu mel na rek day wax ak sëriñ bi naan ko sëñ bi naka mbir yi. nee na Sëriñ Tuubaa it moom soppi jàmmante ga daal di koy jëmale ci lu ëpp njariñ, daal di koy tontu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani naa. maanaam sëriñ bi dane ko nun de sunu mbir mooy bàyyi lu nu amul njariñ. mu ne bi ko sëriñ bi di wax loolu nag mi ngi muuñ ak di kaf ak moom, te nee na noonu rek la ko sangam ba daan defee sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi kat daan na kaf waaye kaf gi lépp ci dëgg lay tegu sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na bis kenn ci taalibe yi ñëw ci Sëriñ Tuubaa. bi mu ñëwee bay nuyoog moom ma ngay jàmmanteeg moom ni nu ko baaxoo def ci réew mi. mu daldi ne sëriñ bi mbaa jàmm nga am. waaye nee na bi murit bi tàmbalee wax lool rek laata mu yeggale kàddoom sëriñ bi da koo dog ne ko ndax xam nga luy jàmm. fekk booba taalibe boobu dafa bokk ci ñi sëriñ bi doon tarbiya. Sëriñ Tuubaa daldi ne ko jàmm mooy imaan ak islaam ak ihsaan te nga sax ca. maanaam loolu mooy kon jàmm dëgg mooy nga gëm tey jaamu yàlla te rafetal jaamu ga te sax ca dàkk nag. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na am na bis Sëriñ Tuubaa ne ma sama kër gii de lépp luñ fi teg ak lu fi nekk ci ay jumtukaay ak li fi nekk lépp ci xeeti àddiya li muy bari bari amu ci lenn loo xam ne du tudd yàlla di ko sàbbaal ak di ko sant. maanaam foofu sëriñ bi da koo xamal ne mboolem li nekk ci kër gi muy jumtukaay yi ñu defaree kër gi muy ay zeng walay bant walay sàkket ba ci sax garab yi fa nekkoon ak bagage yi nekk ci biir kër gi ak àddiya yi ko daan dikkal, nee na yooyu yépp dañuy tudd yàlla ak di ko sàbbaal ak di ko sant ba mu di ko dégg moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. sëñ Basiiru mu ne loolu nag daa dolliku ak feddali li nga xam ne moom la yàlla bindee mbir yépp, mooy li alxuraan di wax naan wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. mu ne te loolu nag li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa moom dafa amul dara lu muy yëkkati ak lu muy teg lu dul ne da caa jiital yéene ju sell. yéeneem ju sell jooju rek ak yitteem ju kawe moom la ko sunu borom nangul fay ko ci loolu. moo waral muy feeñ ci mbiram mépp lépp di sàbbal yàlla ak di ko sant. mu ne te yéene nag mooy couleur jëf ba jëf ji rafet, mooy la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne jëf yi mi ngi aju ci yéene yi. te ginnaaw bi yonente bi waxee lii nag kenn dootul naatable doole ji nga xam ne moom la yéene am, rawatina nag yéene joo xam ne dafa jugee ci way sellal yu dëggal ya, muy cër bu mag boo xam ne jafe na lool nit ki am ko, te képp kuy bàyyi xel mbindeef yi tamit du ko mën a am mukk.